asalaamaaleykum bonsoir à tous maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di feddali njaal suñu xarit Bougane Gueye nga xam ne moo ñu accueillir fii ci gorom bi nga xam ne moom la ñàkk di ko jaale Sénégal yëpp parce que ci famille artiste bu mag a mag la bokk. di leen wax rek ne fii taxawoon nañ fi fan yi passé am même waxtaan bi ak yéen li ñu xalaatoon rek moom la ñu confirmer. En réalité, nous sommes en face d'un coup d'État électronique. C'est un coup d'État électronique qui a été exécuté par un conseil constitutionnel. Un conseil constitutionnel qui est censé faire du droit, mais qui a essayé de faire de l'informatique et qui s'est montré très très faible dans le domaine de l'informatique. Donc un coup d'État électronique fait par des juristes qui ont voulu être des informaticiens au service d'un pouvoir finissant qui essaie de s'accrocher à des magouilles pour pérenniser son pouvoir. loolu mooy résumé bi dañu am tey Sénégal conseil constitutionnel boo xam ne te lii may wax nii bu ma koy wax sax sama yaram dina xaw a daw parce que nag dama jàng droit xam droit am ay xaritu magistrat am ay xaritu avocat am ay xaritu huissier am ay xaritu notaire xam ne bari na ci ñoom ñoo xam ne dañu intérêt waaye ñun la ñu jàngoon ci droit bu ñu toogee tey di ko xool ci Sénégal dañuy xaw a am gàcc parce que li ñu bëgg a gëmloo mooy conseil constitutionnel bi nga xam ne kenn falu ko parce que loolu il faut ñu koy rappeler ci Sénégal député yi dañ leen fal askan bi moo leen jox pouvoir président de la république dañ ko fal askan bi moo leen jox pouvoir waaye conseil constitutionnel kenn falu leen mais conseil constitutionnel boobu moom dañu jàpp ne ñoom duñu juum li Youssou Ndour doon way nit ku dul juum yéen sénégalais yi xam ngeen ne am ngeen conseil constitutionnel boo xam ne ñoom nee nañ duñu juum duñu mës a juum seen article 1 mooy le conseil constitutionnel ne se trompe jamais article 2 même si le conseil constitutionnel s'est trompé considérez que le conseil constitutionnel ne se trompe jamais maanaam même bu ma demee ba jàpp ne man conseil constitutionnel damaa juum jàpp leen ne warumaa juum parce que man maa yor doole ci parce que tey li xew ñun ñi fi toog ñëpp ku nekk mën nga wax sa cas personnel jarul ñu ciy ñëwaat parce que xam ngeen ko mais li nga xam ne moo ñu boole mooy ñu defar dëkk boo xam ne moom la ñuy woowee Sénégal ñu ne dafa am ni ñuy choisir président de la République loolu ñu def ko ci biir constitution bi président de la République am ci pàcc conseil constitutionnel am ci pàcc conseil constitutionnel jël pouvoir bu am doole boobu ñu ko jox yépp jël ko jox ko benn informaticien boobu je n'ai rien contre lui gëwuma sax ni am na ko xam turam ci Sénégal donc waa ji nga xam ne moo lëmbee Sénégal depuis 1 mois ci parrainage bi kenn xamul turam kenn xamul il est assermenté ou pas maintenant nag la difficulté du conseil constitutionnel mooy pourquoi ñoom ñooy làqatu ci ginnaaw informaticien boobu pour def un travail de déstabilisation politique parce que décision conseil constitutionnel bi fi nekk ni tey boo ko liiree ñii peut-être ñoo ma ëpp fit am na nu ñu koy waxee waaye la ñuy wax ci biir décision bi méngoowul ak dëgg parce que conseil constitutionnel dafa war a joxe la réalité des faits maanaam waxe factuellement nan la affaire yi demee mais li ñuy bind ci biir décision bi ak ni mu demee bokkul man par exemple sama informaticien ak sama mandataire nga xam ne ci décision bi pour l'histoire bind nañ ci seen tur mais ba ñu gisee ne dossier bi génn na ñu bind ci ay aay yu dul jeex mais interrompre nañu leen ne leen lii ngeen projeté fii bëgg ko saytu bokkul ak li ñu leen di jox te li ñu ma tontu ci décision yi moom la ñu tontu candidat yépp parce que lire naa considérant yépp ku ci nekk li la conseil constitutionnel di wax dafa simple danaan laan puisque bi nga indee sa clé USB dañ ko def ci enveloppe scellé ko bi nga ñëwaatee dañu tijji enveloppe boobu nga gis clé bi ñu contrôler ko donc yow ak sa informaticien ak sa mandataire nangu ngeen ne clé bi li ci nekkoon moo ci nekk mais c'est rigoureusement inexact parce que ñoom si seen article 3 encore une fois dernière phrase décision 24 novembre 2023 ñoom ñoo bind ne boo ñëwee joxe sa clé USB bu dee clé bi dafa am lu ci yàqu maanaam ay altération dañu koy bind ci procès verbal bi donc procès verbal bi ñu jox ñun ñi fi nekk ñëpp binduñu ci kenn ne sa clé am na problème donc bu ñu ko selee nga ñëwaat 2 wala 3 jours après ñu ne la li nga xam ne moo nekk ci biir clé bi dafa am problème te bokkul ak li nga ci nekkoon donc ñoom ñoo war a nangu ne ñoom ñoo am problème donc tey affaire bi ce qui se passe mooy ñoom jël nañ seen informaticien defar nañ seen logiciel kenn xamul li nekk ci biir mais nanguwuñu jël seen responsabilité ne ñoom ñoo tooñ nanguwuñu jël seen responsabilité ne ñoom ñoo juum alors que nag
ils ont beau être d'éminents juristes mais du 7 ñooñu ñoo war a déterminer le Sénégal kan mooy nekk candidat ak ku dul nekk candidat alors que ñun respecté nañ conditions yooyu. li nga xam ne moom laa ci mën a teg mooy lii ñu def ñun ñuy woowee les candidats spoliés def ñu ko le 12 janvier ci benn décision defaat ñu ko ci 20 janvier ci beneen décision bu sénégalais yi sàgganee loolu lañ leen di def le 25 février ci beneen décision. parce que conseil constitutionnel boobu bu ñu ko fàttee moom moo déterminer tey kan mooy nekk candidat ak ku dul nekk candidat même moom mooy déterminer kan moo doon président de la république ak ku dul doon président de la république. bu dee nag nii lañ ko nar a doxale xam leen ne ñoom ñi nga xam ne ñoo war a àtte dinañ fi ñëw le 25 février yëkkati fi benn mbër boo xam ne deful benn effort tojul fenn deful benn liggéey sénégalais yi toppuñu ko ñu yëkkati loxoom ne leen kii mooy seen vainqueur ñun ñëpp nag ñu war a ànd d'accord ne kooku mooy suñu président parce que c'est le conseil constitutionnel qui l'a décidé. loolu ñun duñ ko nangu du fi amee gis nga même examen buy joxe ay exemple yu ndaw rek. même examen man nga dem ba ñu joxe résultat examen mais ki def contrôle bi bu xamee ne def na erreur humblement dafay accepter ne def na erreur ñun li ñu dal c'est pas des problèmes philosophiques c'est des problèmes mathématiques dafa mel ni nga nekk ci classe bi nga def devoir ñu ne la 1 plus 1 égale 2 yow nga def sa devoir 1 plus 1 égale 2 ki nga xam ne moo lay corriger peut-être nelawul bu baax wala sonn na gisul ne yow 2 nga bind mu defal la ci 0. waaw bu la ci defaree 0 moom ci loi wam conseil constitutionnel fexe na ne ba ni man ci samay loi man conseil constitutionnel du ma juum waa léegi adduna yëpp gis ne kii 1 plus 1 égale 2 la bind yow mi koy contrôler xam nga ni 1 plus 1 égale 2 la bind mais puisque da nga jàpp ne yow da nga am doole te yaa moom réew mi même 1 plus 1 égale 2 boobu mu bind da nga koy defal 0 parce que da nga jàpp ne yow doo juum loolu lañu wax ne ñun duñ ko nangu man day Abdourahmane Diouf je ne suis pas dans la logique tey ne damay dem élection dans ces conditions là loolu laa bëgg nit ñi xam ko on a été spoliés de nos droits boo ñu compter suñuy parrainage dafa mat sëkk dañ ñu war a dugalaat ci jeu bi dugal ñu ci game bi ñu dem jongante ku sénégalais yi fal ñu xam ne moom la ñu fal fi may terminer ngeen baal ma dernier point CEDEAO ñu ngi fi ne dañuy def observation Union européenne ñu ngi fi ne dañuy def observation Sénégal élection yi du le 25 février la ñuy déterminer ki di nekk président de la République nañu jël ñoom seen ay responsabilités gis nañ lu ñu def Mali li ñu def Côte d'Ivoire li ñu def feneen nous n'accepterons pas et je le dis à l'encontre de la CEDEAO et de l'Union européenne nous n'accepterons pas qu'une victoire technique soit officialisée le soir du 25 février parce que le Conseil constitutionnel a fait un travail en amont parce que les observateurs n'ont pas été capables de voir que nous avons un processus biaisé duñu ko accepter duñu ko nangu nous n'abdiquons pas li ma jàpp ñi fi toog ñëpp moom lañ jàpp ba tey fi ñuy wax ak yéen ni 21 janvier nous considérons que nous sommes des candidats loolu nag moom la ñuy wax ak askan bi ñu xool nan lañ koy mën a lijjantee ba ñun ñu bokkaat ci jeu bi bu jaree ñu toog waxtaanaat mais lii nga xam ne noonu lañ ko bëgg a defee dóor ñu mbéj ñu dóor leen coup de poing ñu sànni leen ñu daanu ba pare ñu bëgg a taxaw ne ay républicains lañ dañuy accepter élection yi demee dans ces conditions nous ne l'accepterons pas et nous appelons la population sénégalaise à se mobiliser gars yi da ngeen di rafetal rek di wax 900 000 parce que bi ngeen di wax 900 000 yu nekkul ci fichier bi par exemple man samay 16 000 kenn calculé ko donc c'est plus d'1 million d'électeurs yoo xam ne tey gisuñu leen te 1 million d'électeurs nag candidat bu ñu ko basculer ci sa vote nga gagné candidat bu ñu ko dindal ci sa vote nga perte donc ce n'est pas un combat seulement des candidats spoliés c'est le candidat du peuple sénégalais c'est le combat de l'opposition sénégalaise pour que ki nga xam ne dañu ko taillé sur mesure pour mu nekk suñu président du ñu accepter mu nekkee noonu suñu président jërëjëf